قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. waaw léegi nag tey dama leen ci indi bu leer nañ boo xam ne si buñ ko leeralul dana indi ay balbala ci xelu nit ñi. dañ leen di bàyyi technicien bi tegal leen ko dama bëgg sax bu ko tegee na ko teg ñaari yoon parce que bariwul xëy na ay une minute quelque la bu ko defee mbokk yi ñu ñëw ci kaddu gi ñuy jeexale di ko bàyyiloo xel suñu mbokk mooy bëri waa nooy dégg ay waaraatekat ci ay rajo ki télé bu tabaski jubsee ñuy wax naan bokk na ci li nit ñi war a bàyyi xel mooy bu kenn rendi tànk imaam rendiwul. loolu boo tegee texte yi alxuraan ba mu jeex 114 suuraat la 6236 verset la 605 pages nekku ci. hadis yëpp boo leen di xool hadis yi wér nga dellu ci téere yi dellu ci Buxaari Muslim Tirmizi Nasaa Ibnu Maaja Muwatta Malik Musnad Ahmad Bayhaqi ba mu jeex tàkk doo ci fekk hadis buy wax loolu. hadis li ñu wax mooy kenn ci yéen bu mu rendi tànk julliwul alayhi salaatu salaam mu ne ku rendi laata ñuy julli am na yàpp waaye amul tabaski waaye ki nga xam ne rendi na ginnaaw bi ñu jullee mu ne kooku am na tabaski kon hadis li ñu tere mooy nga rendi te jullee goo waaye gars yi li ñu lay wax naan mooy bul njëkk a rendi imaam bu imaam amul gàtt nag imaam bu amul tabaski nag xar moom tabaski kon yow nooy def loolu moo tax ngay gis imaam yu ba dañu indi ci bërëb ba daal di rendi pour teg ko foofu. yaakaar naa kon dégg ngeen li mu wax muy wax boo xam ne si wax bu cinéma la boo xam ne si li ko waral nag ñoom dañuy jàpp ni te sax loolu moo bari nit ñi liiratuñ dematuñ ci téere yi wala boog yaakaar naa ne moom li mu wax ci Google la ko teg. dégg ngeen nee na ñun li ñu xamoon ci sunu maam yi ba léegi muy tabaski ku jëkk ren bi ilimaan amuloo tabaski boo demee ci xutba Sidi Hadj Malick radiyallahu taala loolu la wax loolu la ci indi imam Malik ñi nga xam mooy borom ngir mi loolu la ci indi sunu mag ñu baax ñi fi nekkoon yëpp loolu la ci indi seen téere yi moom nag dégg ngeen nee na yaakaar naa bu ngeen ko comme teg nañ ko ñaari yoon nee na amul benn téere maanaam lim na alquran baqara wax nangami saar la nangami aaya la nee na amul benn xadis boo xam ne si mi ngi tere mi ngi wax ni boo rendee nga jëkk ilimaan amuloo tabaski yaakaar naa dégg ngeen ko léegi nag ñoom wahabi yu ne yi dañuy wax ni téere bi gën a wér ci téere yi mooy maa rawaahul Buxaari wa Muslim tey nag kii saxiixu Muslim la yaakaar naa gis ngeen ko saxiixu Muslim ñu nii moom nee na amul ci benn téere léegi boo demee ci kitaabul abaaxi maanaam xaw ma nag tabaa bi ñu amee bi daal mujallad rabi la boo demee ci page 131 xoola non 124 sax moo jiitu xadis 124 page dafa ni xaddathana Yaxya bnu Yaxya axbarana Hushaym an Daawuda an Shacbi an al-Baraa ibn Aazib anna xaalahu Abaa Buraydata bna Niyaar dabaxa qabla an yadbaxa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam faqaala yaa rasuulallah inna haadaa yawmun al-laxmu fiihi makruuh wa innii cajjaltu nasiikatii li utcima ahlii wa jiraanii wa ahla daarii faqaala rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam acid nusukan nee na amul ci benn téere Saxiix Muslim nee na Yaxya bnu Yaxya nee na Husayn nee nañu jële ci Daawuda mu jële ci Shacbi mu jële ci Baraa ibn Aazib anna xaalahu nee na nijaayam bi ñu wax Abu Burayda ibnu Niyaar moo rendi la jëkk Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di rendi Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam mu ni yaa Rasulullaah tey jii day sama yàpp wi neexu du ma neex dara ndax damaa yàkkamtee woona
jox samay waa kër mosal leen yàpp ak samay dëkkandoo ba sax damaa yàkkamti ba ren di cere ndéegoo damaa yàq ba ren yéen ci tam ni ko demal nga rayaat xadisu 1961 boo demee ci am na beneen yi nii kitaab téere xadisu 1964 من حدثني محمد بن حاتم حدثنا محمد بن بكر أخبرنا ابن جريج أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر بالمدينة فتقدم رجال فنحروا وظنوا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد نحر فأمر النبي من كان نحر قبله أن يعيد بنحر آخر ولا ينحر حتى ينحر النبي صلى الله عليه وسلم كي صحيح مسلم ده تنيوم نينا يو مسلم wax deug la imam muslim neena jëre nañ ci Muhammad ibn Hatim mu jële ci Muhammad ibn Bakr mu jële ci fi ibn Jurayj mu ni Abu Zubayr moma nettali neena dafa dégg Jabir ibn Abdullah dal ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñu jiite woon tabaski ba pare bisu tabaski ci Madina mu am ñoo xam ne si dañoo yàkkamti ba rendi te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rendeegul Yonent bi leen dem leen ngeen rendi waat daal ni képp koo xam ni rendi na te booba rendeegu man na rayaat tabaski duñ dem ci téere yëpp mais ñu moom nee na amul ci benn téere nee na it amul ci alquran am na ci alquran dafa ni wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu nee na lu leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal def leen lu mu leen tere bàyyi leen kon Yonent bi moo ñu tere ñuy rendi te ilimaan rendeegul kon léegi Umar Diallo lim wax ni amul ci benn xadis léegi Sahih Muslim yi ni lim ni amul ci alquran ay alquran baa ngi ni ca gisoon naa ko sax ci musnad imam Ahmad ibn Hanbal xadis boobu sax ñëw na ci nii حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول صلى النبي صلى الله عليه وسلم بنا يوم النحر بالمدينة فتقدم رجال فنحروا وظنوا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد نحر فأمر من كان قد نحر قبله أن يعيد بنحر آخر ci musnad imam Ahmad nee na Abu Zubayr Abdur Razaq nee na jële na ci ibnu Jurayj mu ni Abu Zubayr moo ni ko dégg na Jaabir ibn Abdullah naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiite nañu tabaski ci Madina mu am ñoo xam ne si dañoo dem rendi te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rendeegul Yonent bi ni leen dem leen ngeen rendiwaat ni xullit Umar Diallo ak waxam ji lim ci xaal bi mu ci àndal nee na amul ci benn xadis léegi nag xadis bi dinaa wax Pa Abbas mu photo ko dama bëgg ñu photo page yi boole waale ko ci vidéo bi képp kuy jot ci vidéo bi na laaj page yi parce que nit ñi dañuy tàyyee dem ci téere yi ñoom loolu lañ xam nañ ni nit ñi dematuñ ci téere yi da ngay jékki xoolal jékki-jékki am fitu nee na amul ci benn xadis kon nag ngeen xam ne Umar Diallo lim wax maanaam kadibun bawaaxul kidba lim wax du dëgg ay kàcc la Umar Diallo lim wax du dëgg nee na amul ci benn xadis Sahih Muslim yi nii ci lam neen lu Muslim dox dëgg la musnad imam Ahmad ibn Hanbal mi ngi nii ci ñoom nee na bool ñu ko ci yóri kon lim ni amul ci alquran tim am na ci alquran yàlla moo ni wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu leen Yonent bi tere bàyyi leen lu mu leen digal def leen kon lim ni amul ci alquran am na ci alquran lim ni amul ci ali téere xadis yaa ngi nii waaw lii daal la ñu woon nañ ko wax ni Umar Sey fa nga jëlee vidéo Umar Diallo bi delloo fa sama wax ji ngeen xam ne Umar Diallo ko penoo ko haali ko wona goonga ɗum ɗo ko cemte defal tawfiq
waaw liñ doon waxtaanee mooy yenn ci ay masaayil yoo xam ni bu lu mel ne weeru tabaski wala weeru koor jotee dañuy dégg ci réseaux sociaux ay nit di ko yëkkati di ci wax waxin boo xam ne daal ay jeexi jaaxalay gën a indi ka leeral dëgg ndax des fois ay waxu parparloog waxu kii la ñuy wax yoo xam ni dina desee am ak tënku ku ci nit ki di tënku ci li nga xam ne mooy teggi ni wuute ndax ay masaayil la yoo xam ne di ay tomb ci diina yoo xam ne nit ñi jàngat nañ ko ci xam-xam lu yàgg wuute ci lu yàgg tamit ndax déggin bi ñu am ci texte yi nga xam ne moo ci ñëw te loolu yaatu lool ci wàllu fiq képp ku koy jàng xam ne loolu yaatu la kon laaj na yaatug dënn benn ñaareel bi aussi mooy am respect ci ñi nga xam ne ñoom nga wuteel ci mbir moomu bañ di wax mel ne da ngay wax ak ñoo xam ni li ngay wax xamuñu ko wala da nga gëstu loo xam ne nit ñi fekk ne masaayil yooyu nit ñi wute nañ ci ca jamono yu yàgg ya lañ ca wute woon du tey ñu ciy tudd lu mel ne masalawu rendi laata imaam di rendi mathalan te madhabu al imam malik bi nga xam ne moom la nit ñi di gën a sukkandiku fi suñ dëkk yi ci masala boobu tam leeral ko ci al muwatta mu nekk madhabam mooy tënku ci rendi ak imaam ne nit ki balaa muy rendi daa war a xaar ba imaam rendi et que ñu julli rek doyul ngir mu rendi loolu nekk lu xaw a gën a diis ci masala boobu que li nga xam ne moom la ñeneen ñi wax ndax ñeneen ñi tënkuwuñ ci loolu dañu wax ne bu fekkee julli nañ rek mënees naa rendi moom loolu mi ngi ko teg ci benn riwaaye bu mu indi ci muwatta bi mu soloo jële ko ci yaxya ibn said riwaaye boobu ki ko soloo mooy bashir ibn yasaar bashir ibn yasaar dafa nettali ne dafa am ko tuddoon abu qataada ibn niyaar abu qataada turam mooy haani la tudd dafa rendi laata yonentu bi alayhi salaam di rendi yonentu bi alayhi salaatu salaam digal ko ne ko na rendi waat waaye kooku na bashir moom nga xamante ni moo nettali wax ji di bashir ibn yasaar fekkewul xew-xew bi ndax moom ab taabii la boo xam ne fekkewul loolu nga xam ne moo xewoon ci jamono yonentu bi alayhi salaatu salaam kon nettali na loo xam ne fekkewu ko mu nekk ne mursal lañ ko tuddee mursal mooy loo xam ne jokkaloowul ab taabii moo ko nettali ci lu xew ci mbiru yonentu bi alayhi salaatu salaam ci lu mu nettali wala lu mu def ci lu mu wax wala lu mu def léegi mursal boobu nag ci fiq ku mel ne Malik mathalan moom da ci sukkandiku waaye xew-xew boobu dafa nekk nañ koo solo ci ay xadis yu bari yoo xam ne yi ci ñëw ci loolu ki ci gën a siiw ci ki ko nettali mooy albara moom ci boppam bara ibn azib ñi ko solo jële ko ci moom di mbooloo mu takku moo xam ne ñoo ko solo jële ko ci moom ñoom ñëpp dañ ko nettalee mooy ne nijaayam bi nga xam ne mooy haani di abu qataada ibn niyaar dafa dégg yonentu bi alayhi salaam di wax ci xutba wu iid mooy bi ñu jullee ba noppi dafa toog dégg yonentu ya àll bi alayhi salaam di xutba di wax ne comme riwaay bi nga xam ne moo nekk saxiihul buxaari xëy na mën nañ koo liir ndax boo ko day wax nii rek nit mën naa yaakaar ne say waxi bopp ngay wax riwaay bi nga xam ne moo nekk ci saxiihul buxaari amir ibn sharaxil ash-sha'bi moo ko soloo di ab taabii jële ko ci albara ibn azib qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam inna awwala ma nabda'u fi yawmina hada an nusalli thumma narji'a fa nanxar faman facala dalika faqad asaaba sunnatana wa man naxara qabla alsalaati fa innama huwa laxmun qaddamahu li ahlihi laysa min annusuki fi shay fa qaala rajulun min al ansaari yuqaalu lahu abu burdatan ibn niyaar léeg-léeg damay wax abu qataada lapsus la ñu bàyyi ci xel abu burda la turam mi ngi nekk haani yaa rasulallah dabaxtu wa indi jadaa xayrun min musinna ila axiri alxadis albara daf ne yonent bi alayhi salaatu salaam daf leen xutba bisu iid daal di ne li ñuy njëkk a def ci suñu bis bii mooy dañuy julli bu ñu jullee daal di rendi dellu ci kër ya rendi képp koo xamante ni def na loolu mooy julli na ba pare soog a rendi def na li dëppook suñum njàngale ku def leneen lu dul loolu nag rey laata ñuy julli am na gàtt boo xam ne gàttu ndawal la waaye amul gàttuk tabaski nee na am ku fa nekkoon ku bokk ci ansaar ñu koy tuddee abu burda ibn niyaar turam di haani mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam moom dafa rendi dafa njëkk fa teel a rendi laata muy julli si la rendi abu burda laata muy julli la rendi ndax dafa ñëw fekke xutba bi te wër na ci ay riwaayaat ndax xadis yi moom boo koy jàng mënoo jël benn rek liir ko daal di ciy yem ndax moo la arrangé da nga koy dajale albaabu ida lam tujma turuquhu la yufham buntu moom boo koy jàngat dajale loolu ci ñëw lépp mënoo koo comprendre benn qissa la benn xew-xew la albara ibn azib mi nga xam ne jarbaat la ci abu burda moom moo nettali li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaam wax yonent bi alayhi salaam ci riwaayaatu xadis bi musul tudd ci làmmiñam
ne ku rendi laata may rendi, ku rendi laata may julli la wax. ci nettali xadis bi ci ñaari anam ba ñett, benn bi mooy bi nga xamante ni Bachir ibn Yasaar nettali na ko te fekkewu ko, jële ko ci Abu Burda. déjà alimaam ibn Abdul Bar nee na Bachir ibn Yasaar déggewul ci Abu Burda, ab taabii la te déggewul ci Abu Burda. kon am na ku ko nettali, waxul kooku kan la, ndax ku ñu mën a sukkandiku ci moom la am déet, foofu la problème bi nekk. moo tax ñuy taxaw ci xadis boo xam ne mursal la, boo xam ne càllale gi jokkaloowul, muy chaîne de transmission bi. beneen bi nga xamante ni moo ci ñamaat mooy bi nga xam ne Albara wax na ko te nekk ci saxiixu Muslim, boobu dinañ ci taxaw. ak beneen boo xamante ni bi xadiisu Jaabir la, boo xamante ni Abu Zubayr moo ko nettali jële ko ci Jaabir ibn Abdillah. nettalik Abu Zubayr jële ci Jaabir dafa am problème, bu ko nettale bi la ana loolu dinañ ci ñëw tamit incha allah ci wàllu xam-xamu xadis. léegi li nga xamante ne bi moom moo xew te yonent bi alayhi salaatu salaam def ko mooy dafa xutba comme ni ko Jaabir comme ni ko Albara waxee. daf ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa xutba fii ci riwaaya bi naan Sahih Bukhari ba léegi Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi nettali ko jële ko ci Albara ibn Azib. qaala xatabana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yawma al-adha ba'da as-salaa. xalaas daf ne yonent bi alayhi salaam daf ñoo defal xutba ginnaaw bu ñu jullee ba noppi bi su tabaski. fa qaala man salla salaatana wa nasaka nusukana faqad asaaba an-nusuk wa man nasaka qabla as-salaati fa innahu qabla as-salaati wala nusuka lahu. yonent bi alayhi salaam daal di leen di wax ne képp koo xamante ni julli na ànd ak ñoom daal di rendi ni ñu rendee, def na li nga xamante ne bi moom mooy li ñu ko sant, mooy rendi gi nga xam ne mooy rendi tabaski, mooy dafa julli soog a rendi. waaye koo xamante ni bi dafa rendi laata ñuy julli, nee na loolu de def na ko laata ñuy julli, kon nekkul tabaski gu wér. fa qaala Abu Burda ibn Niyaar xaalul Bara. Abu Burda ibn Niyaar daal di wax bi mu déggee yonent bi alayhi salaam di wax loolu rek mu daal di poser question ne kon moom day toj na kaas yi. te kooku nijaayu Bara ibn Azib mi nettali xew-xew bi la, daal di wax ne yaa rasulallah fa inni nasaktu shaati qabla salaa. yow yonent bi alayhi salaam man de rendi naa sama gàtt laata ñuy julli. ci la ko yonent bi alayhi salaam digal ne ko na rendi. mu ne am na ci këram benn bëy, ndax jazaa bi mu wax foofu ne am na ko ba yonent bi alayhi salaam ne ko mën na koo rendi, waaye keneen mënatu koo jullee ku dul moom. jazaa boobu du jazaatu ad-da'n mais jazaatu al-ma'z la, muy lu am juróom benn weer tegal jëm dugg ci juróom-ñaareelu weeram ci bëy la. loolu mu ne su koo tabaskee. bu dee bëy dañ ciy charte mu am at, waaye yonent bi alayhi salaam nangul ko mu jël bëy boobu daal di koy rendee, daal di koy jullee. li gën a wér sax mooy gàtt bi mu rendi ci yenn riwaayat dafa wax ne doomam moo ko moom, doomam la ko doon tabaskeel, moom la ko doon reyal. waaye comme nee na nit ñi dañoo soxla woon ndawal, mu gis ne nit ñi aajo woon nañ, mu ne balaa muy julli ji na ko rendi séddale ndawal li, jox waa këram li ñuy defar, li ci des mu séddale ko ay mbokkam ak ay dëkkandoom soog a julli si. kon Abu Burda julli wuñ, yonent bi alayhi salaam di xutba mu jug dem këram rendi ñëwaat fekk ko fi muy xutba di ko laaj. laata muy julli si la rendi gàttam. te loolu moo feeñ ci riwaayaat yépp. benn ñaareel bi aussi mooy li yonent yàlla bi alayhi salaam wax ba tax mu posé question bi, mooy képp ku rendi laata ñuy julli amuloo ak tabaski. musul tudd moom yonent bi alayhi salaam ci làmmiñam ne képp ku rendi laata may rendi. ñi nettali xew-xew bi ci ñetti anam yooyu ma wax, te ñaar yooyu moo ci gën a siiw, mooy riwaaya bi nekk ci Muwatta bi nga xamante ne Bachir ibn Yasaar moo ko nettali, wax naa li ci nekk. beneen bi ci des mooy bii di ñëw ci saxiixu Muslim ci riwaayatu Bara ibn Azib, boo xam ne bu ñu ko liiree dinañ gis ne yeneen riwaayaat yi nekk saxiixu Muslim da koy gën a leeral ci nga xam lan mooy liñ ci jublu. yeneen riwaaya bi nga xamante ni moom moo nekk ci saxiixu Muslim, alimaam Muslim ibn al-Hajjaj an-Naysaburi bi mu ko solo jële ko ci sëriñ moom di Yaxya ibn Yaxya at-Tamimi an-Naysaburi, dafa dem encore ci Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi. kon moo riwaaya bi nekk Sahih Bukhari ñoo bokk ki ko solo, muy benn taabii bi tudd Amir ibn Sharahil moo solo xadis bi nekk ci Bukhari, mooy solo bi nekk ci Muslim. mu nettali jële ci Bara anna xaalahu Aba Burda ibn Niyaar dabaxa qabla an yadbaxa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. kan moo wax loolu? kan moo wax loolu? Amir ibn Sharahil moo ko nettali jële ko ci Bara
ne jële nañ ci Bara ne nijaayam boobu di Abu Burda dafa rendi laata yonent bi alayhi salaam di rendi loolu waxu Bara la bu fekkente ni jël nañ riwaaye bi ni mu tëddee mooy kon dafa nettali ne kooku def na loolu mais neewul ne yonent bi alayhi salaam moo ne ku rendi laata may rendi léegi lii bu fekkee wax na ko ci riwaaye bi yeneen riwaayaat yépp ñëw wax ne yonent bi alayhi salaam daf ne ku rendi laata ñu julli amoo tabaski Abu Burda daal di koy poser question bi mu tontu ko dañuy xam ne kon fii li ci Bara wax li mu ci jublu mooy rendi gi mu rendi laata ñuy julli ndax bu rendee laata muy julli te li muy tekki mooy rendi na laata yonent bi alayhi salaam di rendi ci biir xadis bi amul fenn fu yonent bi alayhi salaam tuddee ak rendem ne Abu Burda daf koo jiitu ci rendi moo tax li mu def baaxul riwaaye bi ni mu tëddee amu ci fenn fu ko yonent bi alayhi salaam tuddee Bara moom moo wax loolu daal di wax ne Abu Burda dafa laaj yonent bi alayhi salaam yonent bi alayhi salaam ne ko na rendi beneen même xadis bi boo demaatee ci saxiixu Muslim al imam Muslim nettaliwaat ko jëlee ko ci Sha'bi riwaaye ko jëlee ko ci Muhammad ibn Muthanna bi mu ñëwee ci Aamir min Sharahil Sha'bi an al-Bara ibn Azib qaala xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawma an-nahr comme riwaaye bi nekk Sahih Bukhari yonent bi alayhi salaam xutbaal nañu bisu tabaski fa qaala laa yadbaxanna ahadun xatta yusalli bu kenn rendi gàttam li fekk julliwul lii la yonent yàlla bi alayhi salaam wax qaala fa qaala xaali ya rasulallah inna hada yawmu laxmi fihi makruh thumma dakara wala inna hada yawmun allaxmu fihi makruh inna hada yawmun allaxmu fihi makruh loolu li muy tekki mooy lii bis la boo xam ne nit ñi dañ cee xiif ak ndawal yàkkamti lool ndawal yi ñu war a jële ci gàtt yi bu ñu reyee gàtt yi nit ñi dañ koo yàkkamti kon moom nee na mënuloon xaar loolu moo tax mu daal di rey léegi loolu mooy xadis bi nga xamante ne bi moom moo jàlloon mooy xadis bi nekk saxiixul Buxaari mooy ne lii la yonent yàlla bi wax kee xam ne moom toj na kaas yi ndax rendi na laata muy ñëw ji julli si mel ne ab loowen wala ab jaxate léegi bi mu ñëwee dégg yonent yàlla bi di xutba di wax li mu laaj ko kon ku julli teewee julli teewee xutba imaam diggante boobu naka nga mën a waxee dafay rendi te yonentu yàlla bi alayhi salaatu salaam tuddul benn yoon ak rendeem moom julli gi la wax te xadis yi ci ñëw yépp julli gi la ciy wax moo tax imaam ibn Hajar wax ne ñi sukkandiku ci xadis bii pour wax ne xaar ba imaam rendi charte la ñoom nee na ni ñu ko déggee mooy la yonentu yàlla bi alayhi salaatu wax ne man dabaxa qabla an yusalli falyadbax makaanaha uxra nee na ni ñu ko déggee innama sadara minhu baada salaatihi wa xutbatihi wa dabxihi fa ka annahu qaala man dabaxa qabla ficli hadihi al umuuri kulliha falyuit alimaam ibnu xajar ci alfatx nee na ñoom ni ñu ko déggee mooy dafa mel ne yonent bi alayhi salatu wasallam bi muy wax ne képp koo xamante ni bii rendi na laata ñuy julli na rendiwaat beneen gàtt ndax amul ak tabaski dafa mel ne bi mu koy wax fekk na mu julli xutba ba rendi daal di wax nit ñi ne kon képp ku rendi laata ñetti mbir yi di mat julli gi xutba bi rendik imam na rendi beneen nee na loolu mooy li nga xamante ne bi ñoom noonu lañ ko déggee mais alimaam ibn daqiq al iid dafa wax ne hada istidlaadun gayru mustaqim li muxaalafatihi taqyida bi lafdi salaa mu ne déggin boobu wérul li tax mooy yonent bi alayhi salatu wasalam bi muy wax li muy wax da koo tënk ci julli la ko tënk ne képp koo xamante ni bii rendi na laata muy julli fal yadbax makaanaha uxra na daal di rendi beneen gàtt mu ne tamit wa taaqiba bil faa ak nee na faa bi mu ci teg muy faa ul fawriya wa taaqib ne ku rendi laata ñuy julli na rendi beneen mooy kon buñ jullee ba pare na rendi beneen alimaam ibnu daqiq al iid dafa am dégg-dégg bu sew a sew a sew na daal di rendi beneen la wax na daal di rendi beneen mooy ca saasa baatu faa jooju loolu lay tekki neewul képp koo xamante ni bi rendi na laata ñuy julli na xaar ba ma rendi mu soog a rendi waxul loolu waaye daf ne képp ku rendi laata ñuy julli na rendi beneen mooy faa ut al fawriya faa ut taaqib ji nee na mooy kon bu ñu jullee ba pare rek na daal di rendi xaarloowu ko dara nee na kon seen istidlaal boobu istidlaalun gayru mustaqim ci ñaar yooyu la ko alimaam ibnu daqiq al iid daal di teg loolu alimaam ibnu xajar toxal na ko ci alfatx fatxul baari
at-Tirmidi rahimahullah dafa waxoon bi mu solo xadis bi ci as-sunan ci jaami am muy jaamiu Tirmidi ñu koy tuddee as-sunan xadis numéro 1508 muy 1508 al imaamu Tirmidi bi mu paree dafa wax ne wa fil baabi an jaabirin wa jundub mooy jundub ibn Sufyan al-Bajali ñu koy tuddee jundub ibn Abdullahi al-Bajali wa Anas wa Uwaymir ibn Ashqar wa ibn Umar wa Abi Zayd al-Ansari mu ne xadis bu mel nii ci li muy wax ci ne nit ki warul rendi li fekk imaam julliwul buñ jullee ba noppi ci la war a soog a rendi nee na solo na ko jëlee ko ci ñooñu ñëpp ñu lim ci saxaaba yi mu ne hada xadithun xasanun saxix wal amalu ala hada inda akthari ahli al ilm mu ne xadis bu wér la te lii mooy li ëpp ci borom xam-xam yi li ñuy jëfe an laa yudaxiya bil misr xatta yusalliya al imam mooy ne bu nekkee ci ab dëkk bu mag comme nañ ko waxee woon dëkk bu mag bu fa nekkee na xaar ba imaam bi julli mu soog a rendi ndax dañuy def tafriqa comme na ko alimaamu Shafii waxee alimaam ibn Abdul Bar nee na sax loolu daanaka ijmaa la ci ne bu ñu nekkee ci dëkk bu mag dañuy xaar ba ñu julli ñu soog a rendi bu ñu nekkee ci dëkkaan yi nga xam ne ay as dëkkaan la lu mel ne màngaan yeeg ñuy dëkk ci ay benn ñaari kër ñetti kër nga xam ne xëy na mbooloo mën na faa bañ a nekk muy julli bu boobaa ñoom ci waxtu wi la ñuy sukkandiku loolu moo tax alimaam Tirmidi rahimahullah wax fii ne an laa yudaxiya bil misr al misra lim ci jublu mooy al madina mooy dëkk boo xam ne dëkk bu mag lañ ko tuddee al madinatul kabira day xaar bañ julli mu soog a julli loolu mu askanale ko li ëpp ci borom xam-xam yi al imaamu Sindi bi muy taaliq ci xadis boobu daf ne wax ji nga xamante ni wax nañ ko ci xadis bi ne fa amarahu an yuciid mu ne zaahiruhu annahu amarahu bi dalika li kawnihi taqaddama alayhi salaatu wasalaam fi dabax lakin qad jaa ma yadullu ala annahu amarahu bi dalika li kawnihi dabaxa qabla alsalaa kama alayhi aljumhur mu ne nee na xadis boobu nga xam ne Sahih Muslim boo ko seetloo da ngay yaakaar ne ndax daf ne zaahiruhu li ngay gis ci kaw ci liñ nettali te du lu yonant bi wax mais baraam moo ne dabaxa qabla an yadbaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa rendi laata yonant bi alayhi salaam di rendi nee na da nga ciy déggee ne xëy na kon dafa jiitu yonant bi alayhi salaam ci rendi moo tax mu sant ko ne ko na daal di rendiwaat beneen waaye nee na li am ci ñi ko xadis yi boo dajalee xadis yëpp ni mu tëddee ni mu ko nettalee mooy ne rendi gi mu rendi laata ñuy julli moo waral yonent bi alayhi salaam digal ko ne ko na rendi waat te nee na loolu ci lépp ci borom xam-xam yi ci loolu lañ dem moo tax alimaam Abu Xaatim ibn Hibbaan moom daf ne sax rendi daf ko jéem expliqué ci saxiixam ne rendi gi ko yonent bi alayhi salaam digal mu rendi waat nee na sax loolu nat bu la rek lu ko ñaax la mu def ko nekkul woon sax lu war mais lim ci jublu woon mooy pour jàngal ko ngir pour mu gën a dal ba jaamu yàlla gi mu def ko ci waxtu wi nga xamante ni ci la ko war a def loolu moom bi mu solo xadis bi ci numéro bi mi ngi nekk 5905 ci saxiixam ci la daal di def commentaire boobu nga xamante ne bi moom moo ci topp léegi nag alimaam ibn Abdul Bar bi nga xamante ni bi solo na xadis bi nga xamante ni mooy xadisu jaabir boobu moom da koo indiwaat comme dalil boo xam ne moom la yokk ci li alimaam Malik rahimahullah indi ci al Muwatta muy riwaayatu Bashir ibn Yasaar bi mu nettali ci xadisu Abu Burda ñu jégal ma Abu Qataada rek laay wax Abu Burda ibn Niyaar turam mooy Haani bi ko Bashir ibn Yasaar nettalee loolu la riwaaya boobu la Malik nettali al imam ibn Abdul Bar da cee dolli riwaaya bi nga xamante ni mooy riwaayatu ibnu Jurayj an Abi Zubayr Muhammad ibn Abdullah ibn Tudrus Abu Zubayr nettali jële ci Jaabir ibn Abdillah Jaabir dafa wax ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam yawma an-nahri bil madinati fa taqaddama rijalun fa naxaru wa dannu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qad naxara fa amara man kaana naxara an yuciida bi dabxi aaxar wala yanxar xatta yanxara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam Jaabir ibn Abdillah dafa nettali ci riwaaya bi ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba mu nekkee ca Madina di julli di tabaski laata muy rendi ay nit dañoo daal di gaawantu dem njëkk koo rendi mu daal di digal ne képp koo xam ne rendi na laata moom muy rendi na nga rendiwaat beneen gàtt li wér mooy dafa am ay nit ñoo xamante ni dañoo yàkkamti rendi seeni gàtt yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñëw ci ñoom laaj leen nit ñi di coow di wax kenn ku ne di wax kañ la rendi mu ne leen képp koo xam ne rendi na laata ñuy julli na rendiwaat riwaaye bii nag nga xamante ni bi Abu Zubayr nettali na ko kii ko nettali di Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibnu Jurayj ak nettaleem ci jamono am na ay problème yu ci am
ci ne tuumal nañ ko tadlis comme liñ ko waxee woon ci Abu Zubayr moom ci boppam. beneen bi ci des mooy mokkalam ci jamono taxu ko woon dëgër donte nag Màkka la nekkoon bi mu nekkee Màkka di jàng ci sëriñ ya fa nekkoon xam-xamu xadis njàngam ci ñoom dëgëroon na lool te Abu Zubayr Màkka la nekkoon. Abu Zubayr mi ngi tudd Muhammad ibn Abdullah ibn Tudrus waaye Abu Zubayr buy nettali di jëlee ci Jaabir di wax an te leeralul ne da koo dégg saa su nekk dañ ciy tey def ci ndànk day am problème bu ci am ndax bu ñuy jàngat ñi nga xam ni dañuy leen di tuddee ay mudallisuun ci xam-xamu xadis moom dafay nekk ci troisième catégorie bi ñu ko tuddee tabaqatu thalitha ku mel ne alxaakimu Naysaburi leeral ko ginnaaw bi ku mel ne alxaafidu Alaa ñëwaat jaaraat ci Ibn Xajar ñëw jël ko ci ñoom daal di ci taalif téeréem boobu nga xamante ni moom mooy taarifu ahli taqdis bil mawsuufin bi maratibil mawsuufina bi tadlis. léegi bi mu tuddee troisième catégorie bi exemple bi mu ci joxe mooy Abu Zubayr mii lan la wax ci ñooñu mooy ñi nga xamante ni bu ñu nettalee jële ci seenub sëriñ ab xadis te waxuñu ne maa ko dégg nettali na ma waaye dañ ne nee na dañ ci tey duñ ko jël ndax neena ji dañ dul xam ndax moo déggal boppam wala ndax da koo déggee ci keneen te loolu li koy gën a firndeel mooy Layth ibn Saad as-Sahmi al-Misri Layth bi mu demee ci Abu Zubayr di jàng ci moom xam-xam daf koo gis ne day bari lu muy wax ne diw nee na ci loo xam ne du moom moo ko déggal boppam te loolu dañ koy bañ ci xam-xamu xadis nee na mu ñëw dikkal ko ne ko damaa bëggoon nga jox ma say téere nee na mu jox ko téere yi mu xool xadis yi ci nekk ne ko ndax lii ci nekk lépp yaa ko dégg mu ne ko déedéet am na ci loo xam ne maa ko dégg directement am na ci loo xam ne dañ ma koo nettali mu ne ko damaa bëgg nga leeral ma wan ma yi nga xamante ne yaa ko déggal sa bopp Layth daal di jël yooyu tënku ci du nettali di jële ci Abu Zubayr lu dul loo xamante ni wóor na ko ne kooku moo ko dégg moo tax ñuy wax ne kon moytandiku anam mooy loo xam da caa wax ne diw nee na te waxul ne diw nettali na ma wala dégg naa moytandiku ñu koy moytandiku loo xam ne Layth ibn Saad da koo nettali jële ko ci Abu Zubayr te su ko ci boole. léegi loolu kon nekk benn règle boo xam ne bu jar a bàyyi xel la ci ne xadis bi Abu Zubayr déjà da koo nettali jële ko ci Jaabir te an la jëfandikoo. léegi alimaam ibn Abdul Bar junj ko ci at-Tamhid waaye boo demee ci charx maani al athar wala muxtasaru ixtilaafi al ulama bu Abu Jaafar at-Tahawi moom dafa wax ne Hamad ibn Salama dafa nettali xadis bi moom itam jële ko ci Abu Zubayr jële ko ci Jaabir waaye waxu ci ne dafa am ku njëkk a rendi yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax mooy li dëppook yeneen xadis yi ci des yépp mooy dafa am ku rendi laata yonent bi alayhi salatu wasallam di julli loolu la Taxaawi indi pour wane ne kon li nga xam ne Ibnu Jurayj di Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibnu Jurayj nettali na ko jële ko ci sëriñam bi di Abu Zubayr am na keneen koo xam ne taalibe la ci Abu Zubayr ku ci wuteek moom donte Ibn Abdul Bar jéem naa taxaw foofu ci al-Istidkaar ba ci yaakaar naa at-Tamhid tamit pour wane ne ki nga xamante ne mooy Ibnu Jurayj ci nettali xadis jële ko ci Abu Zubayr moo ci gën a dëgër Hamad ibn Salama waaye loolu mën na nekk ci cosaan fil asl ci cosaan waaye bu fekkee ci loo xamante ni nit ñi li ñu nettali daa dëppook li Hamad wax Hamad mën na koo yey ndax xadis yi ni mu tëddee ci niñ ko nettalee nit ñi li ñu wax dafa dëppook li Hamad nettali ci ne ki rendi dafa rendi laata yonent bi alayhi salatu wasalaam di julli mu digal ko mu rendi waat loolu moom moo ñëw moo tax boo gisee alimaamul Buxaari am diqa ci nettali xadis bari na xadis yu muslim di jël di ko nettali Buxaari du ko nettali da koy moytandiku moo tax néew na léeg-léeg benn xadis am ñaari version yu ñu ko nettalee yu am tuuti différence al Buxaari rahimahullah tànn benn ci ñaari version yi dugal ko ci téeram bi di as-Saxiix beneen bi ci des mu ber ko dugalu ko lu dul ne boo ko gëstoo ci xam-xamu xadis jàngat ko ba ci biir di nga ci fekk problème subhanallah ñu bëri yaakaar da ngay wax lu mel nii pour ngandal Buxaari wala par loolu ko wala dara déedéet xam-xam la ñuy wax te yàlla tax boo xam ne par loolu dugg ci yëkkati nit ngir yëkkati ko wala yu mel noonu dugg ci ndax doxuñu ci loolu ci xam-xam rek la ñuy wax di wax ci xam-xamu nit ñi ak xam-xamu borom xam-xam yi ku nekk ñu jéem koo waxal li ñu xam ci moom waaye Imaamul Buxaari àggoon na ci nekk kàngam ci xam-xamu xadis foo xam ni bari na xadis bu ñuy jam ci lu muslim tudd comme riwaaye bi nga xamante ni soloo na ko ci xadisu
al-Bara ibn Azib te Sha'bi nettali ko riwaaye boobu mu nettali te ñi wax ci ne dafa rendi laata muy rendi doo ko fekk ci Sahih al-Bukhari nettali ne xadis bi jële ko ci ay sëriñam ñu bëri ñu jëlee ko ci Sha'bi jële ko ci Bara ibn Azib mais doo ci gis mukk mu tudd jullik yonent bi rendik yonent bi alayhi salatu wasalaam yépp li mu wax mooy ak julleem dafa rendi laata yonent bi alayhi salatu wasalaam di julli moo tax alimaam Abu Jaafar at-Tahawi foofu mu leeral daal di wax ne li nga xamante ki nga xamante ne bi moom mooy Hammad ibn Salama loolu la nettali mu ne fa fi hada alxadith anna annahya min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam innama qasada bihi ila annahyi an aldabxi qabla alsalaa mu ne lii day wane ne yonent bi alayhi salatu wasalaam tere boobu mu tere lim ci jublu mooy nit ki bañ a rendi te julliwul ndax li tax mooy dafa wax ne xadis bi nga xamante ni kii di ibnu Jurayj ji nettali na ko jële ko ci ibnu abi Zubayr mu nettali ko jële ko ci Jaabir mu ne Hammad ibn Salama nettali na ko jële ko ci abi Zubayr an Jaabir anna rajulan dabaxa qabla an yusalliya annabiyu sallallahu alayhi wa sallam atuudan jadaan waaw nee na foofu kooku li mu nettali moom mooy dafa rendi laata yonent bi alayhi salatu wasalaam di julli waaye waxul ne laata yonent bi alayhi salatu wasalaam di rendi mu daal di wax nag ne lii tegtal la ci ne kon liñ ciy bañ mooy nit ki rendi laata ñuy julli waaye nekkul laata imaam bi di rendi moo tax mu ne laa qabla dabxihi naam laa qabla dabxihi wa huwa laa yajuz an yanhaahum an dabxi qabla an yusalli illa wa huwa yuridu bi dalika iclaamahum ibaxata dabxi lahum baada ma yusalli mu ne ndax yonent bi alayhi salatu wasallam du leen tere mukk naan leen bu leen rendi laata muy julli lu dul ne daf leen a bëgg a wan ne kon bu jullee ba noppi dagan na ci ñoom ñu rendi mu ne wa illa lam yakun li dikrihi salaata maanan mu ne loolu bu fekkul woon ne noonu la demee kon tudd bi muy tudd julli gi chaque fois naan leen bañ julli nee na bu dul woon ne ci julli gi rek la leen bëgg a tënk mu ne kon tudd gi mu koy tudd du am benn sens loolu wax ju xóot la joo xamante ni alimaamu Taxaawi wax na ko ci charx maani al athar mu ne waqad ruwiya fi dalika aydan an gayri jaabirin muy jaabir ibn abdillah radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam maa yuwaafiqu hada mu ne te jëlee nañ ci ay xadis yu bëri jële ko ci yeneen ci ay saxaaba yu jóge yoo xam duñ jaabir yoo xam ne ci maanaa bii la jëm mooy dafa dëppoog lii nga xamante ne bi moom la wax alimaam ibn abdul bar comme ne ma ko waxee waxoon na ci riwaayatu Hammad ibn Salama ak ibnu Jurayj bu ñu wute ci liñ jële ko ci abi Zubayr al makki ci ne xëy na moom dafa jàpp ne abi Zubayr li mu wax mën naa gën a dëgër waaye mbir mi demeewul noonu léegi loolu daal ci gàttal mooy li ñuy comprendre loo rek ne xam-xamu xadis dafa sew et que nit ki buy wax ci wàllu xam-xamu fiq bu mu ci dugal affaire par parloo bëgg a mooy ci affaire madhab bu mu tax ngay ñëw di waxee waxin boo xam ni li am ci masala bi yëpp waxuloo ko texte yi ci ñëw yëpp doo ko leeral da ngay ñëw jël benn xadis ñaari xadis nettali ko ci façon boo xam ne mën na indi ay jiixi jaaxa ci ay bopp loolu nag façon njànginu xadis xam-xam boobu moo tas tey ci réseaux sociaux yi ñu koy gis di wax ci xam-xamu ay xadis ak yi ci jëm te mbir mi doo ko jox àq bi mu am ak dayoo bi mu am ci xóotal ko xam li ngay wax lan la ci moo xam côté li ci wér ak li ci wérul ak côté dégg-dégg bi waaye da ngay ñëw rek lire benn xadis firi ko daal di commencé ñëw di extrapoler di wax di indi ay jiixi jaaxa ci bopp nit ñi di semer ay doute loolu moom mooy stratégie bi nga xam ne ñu bari moom la ñuy jël moo tax jamono ji ñu nekk di jox ku nekk sa nopp di ko déglu ci xam-xam wóorul ñaareel bi aussi mooy nañ gën a góorgóorlu ci jàngi ji ndax jamono ji ñu nekk moom ku sa xam-xam soriwul ba li nit ñi di wax daanaka amuloo sukkandikukaay boo mënee xam li ci wér ak li ci wérul yaa ngi ci sa diine mi ngi ci xottu gerte ndax gaa yi dëgër nañ fit wax gi ñuy wax duñ ko teg ci maandute ak ragal yàlla ci nettali li ñëpp wax xam le ne masala bi masala wuute la boo xam ni bu ci nit waxoon nangam itam mën naa koo ngàntal te li nga xamul mooy nit day jàpp ne nelaw day toj njàpp nit jàpp ne nelaw du toj njàpp ki jàpp ne nelaw du toj njàpp nelaw jug kàbbar julli ki jàpp ne nelaw day toj njàpp julli ci ginnaawam mooy nañ xam ne borom moo xam ne wax yooyu ñuy wax léeg-léeg dafa am déggin yuñ ci war a am ndax daan nañ tuddee muraatul xilaaf mooy ab tegtal day ñëw nga jël ko jëmale ko ci li muy joxe ci li muy tegtale ne loolu laa jàpp waaye loolu muy tegtale la cay ware muy malzumu dalil loolu doo ko jële mooy léeg-léeg day am loo xamante ni laazim lañ koy tuddee
laazim mi luy jóge ci dalil bi ci malzumu dalil li ciy jóge ci li nga ciy déggee ci conséquence bi ciy juddoo ci yow position bi nga am nga bàyyi ko ndax am na koo xam ne déggee na ci beneen tegtal loo xam ni may na ko moom mu jël position boobu yow boo déggee sa texte li nga jàpp la ca war a juddoo ci neenal ab jaamu yàlla doo ko mën a jëfe ci neenal jaamu yàlla koo xam ni moom daa sukkandiku ci ay textes yoo xam ne wér la wuteeg yow ni mu déggee exemple bi ñu ciy faral di joxe ci madhabu Malik mooy annahyi an nikaaxi sigaar mooy ne yonent bi alayhi salatu wasallam ci xadis Abdullah ibn Omar dafa wax ne may ma sa doom ma may la sama doom ndax sigaar ñetti sigaar la mooy sigaar boo xamante ne bi dañ ciy def tasaaqutul mahr mu isqaatul mahr min at-tarafayni wala isqaatul al mahr min tarafin waaxid wala mu nekk maa wujudil mahr min at-tarafayni loolu boobaa day nekk li ñu tuddee suratul sigaar mais du nekk sigaar xaqiqi sigaar dëgg-dëgg mooy nit ki ne na ko nit may doomam mu may ko doomam wala na ko may rakkam mu may ko rakkam wala na ko may rakkam mu may ko doomam wala yu mel noonu bu ko defee kenn ku ne ñu joxante mu nekk échange doo jar ñuy def li ñu tuddee joxe can loolu yonent bi alayhi salaam tere ko alimaam Malik jàpp ne nikaax baatil la mooy lu baaxul la wala fasit la fasit ci uqud mooy loo xamante ni laa yatarattabu alayhi atharuhu mooy laa yakunu naafidan bu ñu waxee ci loo xam ne dañ koy fas ci atteb lislaam ñu ne baaxul mooy loo xamante ni buñ ne fas nañ ko itam la ca war a topp ci liy daganal pëy ak doom judd yu sa judd ñu reconnaître nag yi ci aju yépp waru caa topp ndax jëmmi fas sëy bi ci boppam baaxul alimaam Abu Xanifa jàpp ne mën na nekk fasid waaye nekkul baatil am na yàqute gu ci nekk waaye taxul mu bon taxul mu ñàkk valide ñàkk wér dañuy jéem a fexe rek jubbanti li ci nekk ci buñ joxe woon can yi léegi loolu daal di mën a wér kële nag li mu wax mooy baaxul mooy ne aslan reconnaître uñ ko moo ko lu ñu fasul ñoo yem kon dañ ko war a fasaat léegi boo xoolee li kooku wax alimaam Malik wax lim ciy juddoo mooy kon la cay topp ci ñoom ñaar lu ñuy séq duñ ko tuddee sëy mais mën nañ ko tuddee njaaloo bu ca doom juddoo doomu njaaloo lay doon kenn du ko reconnaître du donn mais loolu da koo bàyyi jëfewu ko ndax lu tax jëfewu ko mooy kilifa gu toll ne Abu Xanifa dina dégg ci xadis dégg bu mel noonu wax lu mel noonu yow nga atte bu mel noonu ci kawam même boo amee position bi nga am mënoo ko atte ci moom moo tax nga kenn wax benn jour ci benn masala am lu mu ci wér a wéyal ci ñoom ñu ne ko léegi nag kon koo xamante ni bi daa wax lu wuteeg li julleem wérul mu ne leen xanaa kon man du ma julli ci ginnaaw diw lim jublu ci xanaa kon du ma jublu ci ginnaaw diw da nga daan gis kenn ci ñoom jëfe xadis bi nga xamante ni mooy wax naan tawaddau min laxmil ibil na ngeen bu ngeen lekkee yàpp giléem na ngeen yeesal seen njàpp ñenn daal di déggee ci loolu ne kon lekk yàpp giléem dafay toj njàpp am ci ñoom ñoo xamante ne dañoo tawil xadis boobu ci ne lekk yàpp giléem du toj njàpp daa amoon lu tax mu wax ko te ki nga xamante ne dafa jàpp ne lekk yàpp giléem du toj njàpp bu ci lekkoon ba noppi nekk imaam ci jàkk ji ju kàbbar di julli ki jàpp ne lekk yàpp giléem day toj njàppam ba moom mu dem jàpp ji waat day ñëw julli ci ginnaawam ndax jàpp ne julleem wér na ndax bu jàppoon ne julleem wérul et que amul njàpp ba noppi di julli kon da koy yéefaral da koy génn ci lislaam ndax képp ku amul njàpp di julli da ngay doob jullit dañ lay yéefaral nit bu amul njàpp xam ne amul njàpp di julli kooku doob jullit waaye yow yaa jàpp ne amul njàpp ci li nga déggee xadis bi moom jàpp na ne am na njàpp kon yow sa gis-gis doo ko ci àtte moom léegi nag xeetu teggin yooyu ci wàllu njànginu xam-xam yooyu lañ war a delloo si waat ci bàyyi xët-xët jeeg benn xeetu waxin bi nga xamante ni bi da ngay mel ne kuy wax ak say noon yoo xam ne ci masaa'il yoo xam ne ay kàngaami boroomi xam-xam Abu Xanifa mi jàngal Malik moo wax lu wuuteeg li Malik wax Shafii yi ñëw nekk taalibeb Malik boo xam ne ba muy dégg Malik Madina dafa jóge Màkka mokkal Muwatta ñëw Madina bi mu ñëwee ne Malik dafa bëgg a jàng ci moom Muwatta Malik na ko acca kon nañ ko tàmbalee daldi gaar mu ne ko dama koy tari mu déglu ko mu tari ko tariwuñ boo xam ni daa mel ne ko yor téere bi di ko liir ndax xel mi ko yàlla mayoon loolu yëpp Malik neex ko loolu tax mu jël ko jegeloon ko boppam wuuteeg ki sëriñam mais bu fekkee da ngaa ñëw ci masaa'il yu mel noonu jàpp ne madhab ngay topp madhab bi moo fi nekk ku wax lu wuuteeg moom àdduna tukki na jug tàmbali di wax di wane ne ku fi rey te nanga muloo sa jul sa ren di baaxul lii yore ay di liir fii di
xadis yoo xam ne yow da ngay ñëw rek lire benn xadis firi ko daal di ci wax lu la neex dem sa yoon la ca nekk ak ca lañ ca war a dégg ak xadis yeneen yi ci ñëw ak yépp doo ko jël dajale ko. kon loolu moom mooy mbir mi ci am nit koo xamante ne dafa jàpp ne dafa war a xaar ba imaam bi rendi am na ci sañ-sañ mën naa xaar ba imaam rendi mu rendi def li gën a dal xelam. te maliki yi wax loolu dañu wax ne bu dee imaam bi dafa yeexu rendi ba waxtu wa mu waroon rendi weesu sax da ngay rendi ndax imaam yi ci bëri léegi dootuñu rendeeti fa ñuy jullee dañuy rendi dañuy julli ba noppi dem seeni kër rendi fa nit ñi fekk tasaaroo nañ dem xamuñu sax imaam bi ndax rendi na wala am na xar wala amul xar. te loolu tamit beneen ishkaal la mooy ne li nga xamul mooy ne liñ nettali jële ko ci Abu Bakar ak Omar mooy bëri na julli yoo xamante ne ñoom rendi wuñu. Abdullah ibn Abbas loolu moo nekkoon gis-gisam ci ne rendik tabaski nekkul lu war te loolu bokk na ci tegtal yi ci alimaamu Shafii tegtaloo ci li la daan woon xam-xamam ak xelam bu rafet mooy ne li mu waxoon ne koo xamante ni bi weeru tabaski teru na wa araada an yudaxi wala fa araada an yudaxi fala yaxudu min shi'rihi wa dufrihi shay'an aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam mooy lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne bu fekkente ni weeru tabaski teru na di xadiisu Xafsa bu weeru tabaski teroo koo xamante ni ci yéen bëgg naa fas naa yéene tabaski rendi bu mu jël ci karawam ak ci weyam dara mu ne bu fekkoon lu war la du ko waxee noonu ne bëgg naa tabaski li muy wax mooy mën naa tabaski ndax dafa war ku ko mën danga ko war a def wala yu mel noonu waaye bu ne bëgg na mu tënk ko ci iraada muy ak nammeel mu ne kon dañ ci dégg ne kon nekkul lu war ak ci yeneen xadis yoo xamante ne jëfe na loolu mu wax noonu tamit Ibn Hibbaan fekkaat na ko jëlaat na ko ci alimaamu Shafii baamtuwaat ko moom itam ba léegi ci as-Saxiix. loolu tax ñu ne am na ci ñoom ñu daan def buñ nekkee ay kilifa dañ daan bàyyi léeg-léeg sunna yu mel noonu ndax ñii dañ daan wax sunna mu akkada la bu dee maalikee yi ñoom ñoo ne lu war la ndax xëy na nañ gis ni mu tëddee ak li yonent bi alayhi salaam digal nit koo xam ne def na ko nam ko war a defee mu ne ko na ko defaat loolu ñenn ñi li ñu wax mooy même bu doon naafila la jullik naafila nit ki bu ko defoon ci ñàkk ak jàpp mën nañ ko wax ne ko defaatal li nga waroon a julli ndax ni nga ko jullee baaxul tekkul ne julli naafila gi dafa war waaye naafila gam bëggoon def nam ko jullee baaxul kon bu fekkee bëgg gi mu ko bëgg a def mi ngi fi ba léegi na ko baamtuwaat ñenn ñi ne noonu lañ koy déggee waaye luñ ci mën a wax mooy bu fekkente ne dañ ne imaam bi fi nekkoon di Abu Bakar wala Omar nettali leen jële suñ kenn si ñoom ñaar ak ñoom ñaar ñëpp ne am na at yoo xam ne rendi wuñu léegi imaam biy jiite bu fekkee rendiwul wala amul gàtt léegi kon nu ñuy def léegi nit ñi nga xamante ne jamono yi nga xamante ne ci lañ nekk imaam bi ci bëri bu ñuy rendi seeni kër la ñuy rendee kon nit ñi dañuy dem topp ko ba këram ba lijjanti ne rendi na ba noppi ñu soog a dem seeni kër rendi wala ndax dañ koy wax ne ko yëgalal nit ñi ne ko rendi nga yooyu yëpp ay mbir la moo tax kon bu fekkente ni ki moom dafa gis loolu te ñu tabax lu mel noonu ci al ixtiyaat muy ci lu gën a wóor te loolu day faral di feeñ lu bëri ci madhabu Malik mooy taxlib jaanibul ixtiyaat mooy côté bi nga xam ne mooy li gën a prudent li ci bëri léeg-léeg ay waxam da ko ciy tabax bu fekkee nit ki dafa jël loolu alhamdulillah am kenn doona ko soog julli baaxul wala dara waaye bu gisee keneen koo xamante ni gis na li yeneen boroom xam-xam yi wax ay xadis ñëw ci ba xadis bii niñ ko nettalee dégg-dégg biñ ci war a am mooy bi dëppoog xadis yooyu li ñu wax ndax amul lenn lu jóge ci kàdduk yonent bi alayhi salatu wasallam luy wane ne xaar ba imaam rendi nga rendi charte la nit moo nettali lu waay def te waa ji li mu def ci benn xew-xew la amee ñu nettali ko ña ko nettali ñëpp li ñu wax mooy li mu dégg yonent yàlla bi wax ko mooy ku rendi laata ñuy julli amuloo ak tabaski mu daal di laajte la mu def mooy dafa rendee këram soog a ñëw te li koy gën a firndeel mooy daa toogoon di déglu ab xutba bu yonent bi alayhi salaam di xutba ginnaaw bi mu jullee ba noppi kon kooku demu fi këram di rendi kon bu fekkente ni nit ki moom jël na loolu ay kàngaami boroomi xam-xam yu mag yoo xam ne ay imaam lañ ci diine ci ñëpp dëppoo seen imaama mu ànd ci seen madhab boobu jëfe loolu kooku amuloo sañ-sañ ci di am lenn looy wax di ko jëmale ci jaamu yàllaam moo tax kon masaa'il yu mel noonu di ko wax mën cee indi ay jiixi jaaxa ci ñu tuddee awaamun naas mooy ñi nga xamante ni xëy na duñu ay jàngikati xam-xam loolu bokkul ci tegginu xam-xam qul haadihi sabiili ad'uu ila allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhaana allahi wa ma ana minal mushrikiin